تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريد وذلك من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أئمة الشيخ اهدوا لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر السلام عليكم ñuy dellu si waat ci dars yi di ñëw ci lettre Baye Niass rek Baye Niass mi ngi wax ci lettre yi lettre bu njëkk bi minal wasaaya mu ne bismillahi rahmaani rahim maa ngi commencé ci turu yàlla mi nga xam ni mooy yërëm ñëpp ci àdduna di yërëm ko neex ci àllaaxira mooy comme niñ jàngee bismillahi rahmaani rahim ci sunna moom la ubbee lettre bi nit bi nee na lépp looy def lu am solo te waxoo ci bismillahi rahmaani rahim loolu ab tar la day dagg wala bu demee ba ci kanam bu fi ngay séenoo njariñ la loolu dagg kon bismillahi rahmaani rahim moom lay Baye Niass di commencé ay waxam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee mu ne alhamdulilah ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne rabbil alamina moom xaalam yi lu dul yàlla rek xaalam la nag lépp lu dul yàlla rek ci xaalam la bokk te xaalam yi sax mënoo koo génne lépp ci yàlla la kenn mënu koo génne ci yàlla puisque Baye Niass dafa ne fal asmaa'u wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu aynu zaati wallahu qadiru rabbil alamin yàlla moom xaalam yi arrahmaani ba tey mu indiwaat arrahmaani mooy borom yërmande ci àdduna moom yàlla waaye arrahim mooy yërëm ko neex ci àllaaxira wa salla yàlla dolli xéewal allahu yàlla ala sayyidina ci suñu sang boobu nga xam ne mooy muhammad xaq qadrihi nu tolloog ni mu toll ci nubuwatam wa miqdaarihi alazim ak nu tolloog ni mu toll ci wilaya alazim gën a aji màgg kon nga gis ne yonent bi ni mu toll ci nubuwatu na ko raw la toll ci wilayatu waaw parce que xadru ak miqdaar ñoo tolloo ñoo bokk li ñuy firi yi tamit waaye yàlla yonent bi ci nubuwatoom la gën a rëyee ci wilayatum la gën a rëyee parce que wilayatu tënkun ko waaw wilayatu kenn tënkul ko nubuwatu nag dafa am sax ci yonent yun ko tënk waaye wilayatu moom képp ku jóg rek buntab wilayatu yàlla hubbil na la ko te nit balaa nekk bi yonent foog mu jaar ci ak wilaya kon yonent bi wilaayam maqaama wilaayam moo gën a tawee ko moo gën a yaatu waaw fa ilaa Baye Niass nee na fa ilaa axil habib sama lettre bi maa ngi ko jëmee ci fa ilaa axil habib waaw maa ngi ko jëmee ci sama mbokk boo xam ne al habib sama soppe la al faqih borom xam-xam la ku dégg fiq la al arib ku yaru la al adib ku yaru la al arib ku baax la mu ne Muhammad mu ngi tudd Muhammad Moustapha ibnu Thierno Thiam Muhammad Moustapha ibnu Thierno Thiam la tudd asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamualeykum yal na jàmm yàlla nekk ci yéen yi ma jëmee lettre bi wa rahmatullahi ak yërmandeem taala maanaam wa rahmatullahi ak yërmande yàlla taala kawe na moom yàlla wa barakatuhu ak barkeem yërmande yàlla ak barkeem ak jàmmam lépp yal na ko yàlla jëmee ci yéen ñi nga xam ne ñoom laa jubleel lettre bii mu ne yalihimul i'lam bi an qad ataani risalatuka maanaam bi an qad ataani dikke na ma risaluka sa lettre bi nga ma envoyé ñëw na ci man mu ne wa waqaftu taxaw naa ala maktubika ci li nga bind xool naa ko gis naa ko bi wa farixtu bég naa lool bi ci li nga ci bind ak li nga ci wax waaye nii naka man astawdiuka maa ngi lay dénk allah yàlla alladi yàlla mi nga xam ne laa tadiu du sànku mukk wadiatuhu ndénkaaneem maa ngi lay dénk yàlla mi nga xam ne lépp luñ ko dénk du sànku mukk aussi que maa ngi lay dénk yi tamit bi taalluqil qalbi ci aju nga aj sa xol bi bi taalluqil qalbi ci aj sa xol billahi ci yàlla fii saa'iri xarakaatika ci mboolem say yëngu wa sakanaatika ak say dal mu ne maa ngi lay dénk na nga aj sa xol bi ci say yëngu-yëngu ak say dal lépp na nga ko aj sa xol bi ci yàlla bu ko defee nga mën a am muraqaba tàmm loolu maqaam bu kawe la ci biir wilaya xaj sa xol ci yàlla ci say yëngu-yëngu ak say dal mu ne fa kun na nga nekk lillaahi ci ñeel yàlla man kaana lillaahi kaana allaahu lahu
ku nekkal yàlla yàlla nekkal la. wa axrij na nga génnee yow mi may bind lettre bii na nga génnee jamii al xalqi mboolem mbindeef yi min muamalatika ci sa jëflante gi ngay jëflante lil xaqi ñeel yàlla lépp looy jëflanteeg yàlla na nga ci génnee mbindeef yi waaw. wa nafsuka min jumlatil xalqi wa nafsuka te yow ci sa bopp min jumlatil xalqi kenn nga ci mbindeef yi xatta booy jëflanteeg yàlla sa bopp sax na nga ko génnee ci jëflante gi ngay jëflanteeg yàlla. qul allah foo toll rek na nga wax allah summa zarhum fi qawdihim yal'abun summa loolu alquran la fa indi aay bi fii summa zarhum topp nga bay leen ñoom fi qawdihim ci seen xuus googu yal'abun nañu continuer rek di xuus ku nekkul ci lu dul yàlla rek yaa ngi xuus ci caaxaan moo tax mu ne yow foo toll rek di wax allah. mu ne qad alimtu anna allaha ja'ala al ishtighala bi ghayrihi qawdan wa la'iba mu ne qad alimtu xam naa ne man anna allaha naka yàlla jaala def na al istigaalu soxlawoo bi ghayrihi leneen lu dul yàlla xawdan maanaam mu nekk xuus rek ci ay caaxaan wala ay ban akam po. mu ne xam naa ne xel na ne yàlla moom yaa ngi dégg def lépp lu dul ci yàlla ci moom rek po la ak i caaxaan. mu ne wal yakun na nga nekk wal yakun na nekk lakk ñeel la cheikhaani ñaari sëriñ cheikhuka fi zahiri ij'alhu kitaaballahi al kitaabu wa sunna waaw. mu ne wa cheikhuka fil batini cheikhina ahmad tijaani radiallahu anhu mu ne na nga def ñaari sëriñ man na nga def wal yakun lakk na nga def mu ñeel la ñaari sëriñ yooyu benn mooy man mu cheikhuka fi zahiri mi na nga jël sa sëriñ bi ci zahir nga def ko ij'alhu kitaabullahi wa rasuli na nga ko def alquran ak sunna. wa cheikhuka fil batin na nga jël sa sëriñ ci batin na nga def ko cheikhina ahmad tijaani na nga ko def muy cheikh ahmad tijaani sharif radiallahu anhu wa huwa maaka daiman wa moom cheikh Tidiane wa huwa moom maaka mi ngi ànd ak yow daiman foo mënta toll cheikh Tidiane mi ngi ànd ak yow foo mën a toll. loolu maanaam loolu na nga taqoo loolu. mu ne fal wasailun faqat mu ne fal wasailu ñi ngay jokk ci ñoom pour ñu xàggale la loolu ñoom wasailun ay wasail lañ rek faqat cheikh Tidiane rek mooy sëriñ bi ñoom ñëpp ay wasail lañ rek kese waaye ñis dis ñëpp jët cheikh Tidiane rek mooy ci sëriñ bi. wal muraadu maa qultuhu laka wal muraadu li man nama maa qultuhu ci li nga xam ne wax naa la lakk ñeel la wax naa la ko lakk ñeel la waktum sirraka waktum na nga nëbb maanaam wal muraadu li man nama maa qultu lakk loolu laa nam ma ci loolu na nga jël Cheikh Tidiane mu nekk sa sëriñ beneen wax la maanaam na nga jël Cheikh Tidiane mu nekk sa sëriñ ñeneen ñëpp ay wasaay liñ li ma nam ma ci loolu mooy li ma la wax rek maanaam ñi si yëpp ay wasaay liñ foofu la wax jooju yem. mu ne waxtum na nga nëbb sirraka say secret mun continuer conseil lépp loo xam ne mbóot la mbiru zahir ak batin moo am na nga ko nëbb parce que yonent bi neen na ngeen dimbandikoo seeni soxla ci yàlla ci nëbb ko waaw. mu ne wat fan na nga denc maa awlaaka ci li nga xam ne jox la ko allahu yàlla bii ci moom min sirru rububiyyati ci secret yi nga xam ne secret rububiyya la mooy ci wàllu batin ci wàllu yàlla xaqaayiq yeeg nisab yeeg yooyu mu ne na nga ko nëbb sa diggante ak yàlla na nga ko nëbb bu ko feeñal xataa yu bul feeñal sa bopp yi tamit xataa yuzhiraka Allah ba fa la yàlla di. fa innahu naka moom man tasaddara képp koo xam ne dafa gongeeku dafa jóg lil mashiqati ngir nekk sëriñ qabla wujudil izni te fekk amul lu njëkk muy am ndigal minallahi ci yàlla dayya sànk na diineem wa dunyaahu ak adunaam. képp koo xam dafa jóg rek ne man danaa nekk sëriñ yaa ngi dégg te fekk amagul ndigal lu bàyyeekoo ci yàlla foofu moom yaa ngi dégg sànk na diineem waaye sànk na tamit duniyaa waaw. waftadax te dana gàccew min abnaa'i jinsihi maanaam ci doom yi nga xam ne ñoom la bokk ak jamono. mu ne wa in te dana am gàcc ci tamit ci nawleem. mu ne wa in azharaka Allah su fekkee ne yàlla feeñal na la fala maania li ataihi fala maania de tere li ataihi ngir may googu mu la may yàlla su la feeñalee ngëneelal may googu mu def feeñal la loolu dara mënu ko téye yamsaka llaahu fala kaashifa lahu illa fala yamsaka llaahu fala xam na ko alquran waxee waaye dafa ne bu la yàlla feeñalee dara mënu laa tere feeñ googu day am yamsaka llaahu fala kaashifa lahu wa yuridka bi xayrin falaa radda li fadlihi waaw muy noonu. mu ne walakin waaye nag xubbu zuhuri bëgg feeñ qabla ibaanihi lu njëkk ngay feeñ
njëkk ak feeñam loolu yàqtaw dafay mujj dagg sax azura feeñ boo naroon a feeñ sax dootoo feeñati lima fii ngir li nga xam ne moo ci nekk min xaddi nafsi ci cërëb bakkan parce que yàlla ay mbiram bakkan du ci dugg waaw boo ba jéemee feeñal sa bopp dafay mel ni ngaa dugal sa bopp ci mbirum bakkan boo waatu loolu fay tere sax dootoo mujj feeñati laa turit bul namm sax nag yow illa ma arada allahu lu dul li yàlla namm fa man araada képp koo xam ne namm na azuhura feeñ fa hu moom abdu zuhuri kooku jaamu feeñ la feeñ lay jaamu yaa ngi dégg wa man araada képp ku namm alxafa nëbbu fa hu moom abdul xafa yi moom jaamum nëbbu la ku bëgg nëbbu yi tamit xataa nëbbu sax boo ko bëggee man damay nëbbatu bala yàlla feeñalee nga bañ loolu ngay nëbbatu fa huwa abdul xafa yi kooku jaamum nëbbu la wa man lam jurit képp koo xam ne bëggut nëmmut illa ma aradallahu lu dul li yàlla bëgg foofu moom abdullahi moom mooy jaamu yàlla xaqan ci dëgg-dëgg kooku mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla fal xaarif nag mooy man taraka képp koo xam ne bàyyi na muraadaatuhu ay bëgg-bëggam li muraadaatil xaqi li muraadil xaqi ngir bëgg-bëgg yàlla waaw xaarif mooy koo xam ne bàyyi na ay bëgg-bëggam moom yu bëri topp benn bëgg-bëggam yàlla bi rek waaw mu ne waxul na nga wax lil haadi ñeel haadi ma ngi pare ci conseil yi ko doon def ma ngi koy yónni mu ne waxul na nga wax lil haadi ñeel haadi azintu maanaam digal naa lawu ñeel ko an yulaqinaka nga sako sirru ziyaara foofu moom saalisul asraari maanaam mooy secret ñetteel bi wa fii ismul ak xaas am na ismu xaas bu ci nekk bi maqaami cheikh yi ci maqaamam cheikh Sidi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu yaa ngi dégg wasalaamu minni ala wasallim te nga nuyul ma minni ci man nga nuyul ma alal xalifa Habibullahi Seck te nga nuyul ma xalifa Habibullahi Seck wa inni naka man atlubu minhu maa ngi sakku minhu ci moom addu'a ñaan as-saalih ñaan goo xam ne ñaan gu baax la ñaan ak jàmm ñaan gu baax asalaamaaleykum wa kataba Ibrahim ibn Alhaji Abdoulaye At-Tidjani asalaamaaleykum wa rahmatullah